mu jóg ko borom kër nee na boo ko gee sa borom kër ni ko jógal ñu jaamu yàlla di nelaw nee na jar na nga laal sa ndox nga laal sa lox ci loxo ci ndox mu daal di koy raay ci kanamam ci ay bëtam mu yeewu nga ne ko jógal ñu jaamu yàlla ndax bis ci ñu mucc ci mbugalum àllaaxira léegi góor ñi defatuñ ko soxna yi foog naa soxna yi dootuñ ko defat waaye jigéen ñi buñ jàpp ne dañ leen a war a soññ ñoom rek ñoom it dañoo war a soññaati bi ñun nag suñ jigéen ñi réew dañoo foog ne góor ñi war a nekk ci toolu l'islam ba di soññaati rek ñoom waruñoo jiite kay mu ne wa ta'lamu anna jihaada niswa fii ta'atil aswaaji doona miree Cheikh Amadou Bamba nee na guerre déclaré na góor ñaa ngi gàddu jaasi dem ca toolu xare bay xeex yow soxna si am nga beneen jihaad yow bu bokkut ak jël jaasi mu ne ko luy sama jihaad mu ne topp sa ndigalal borom kër sa borom kër ma ngay testi ma ngay wuti départ ma nga ca marché ma ngay kër ma ngay ñàq ma ngay sonn bu ñëwee na nga fexe mu am jàmm kër gi na nekk àjjana bu kër gi neexee ba muy génn am nga tuyaabay gaa yi dem jaay seen bakkan ca tool bu xare ba dee fi sabilillah waaye su ma zawjum radi an zawjati radi anha rabba bi ni'mati Cheikh Amadou Bamba nee na jigéen moom bu ko borom këram gërëmee yàlla gërëm ko bu ko borom këram bu ko gërëmul yàlla du ko gërëm waaye mooy li ma waxoon ci ginnaaw rek borom kër bu ragal yàlla tax Serigne Touba di wax waaye borom kër boo xam ne bii boo ko nee damay bàyyi xeesal ndax yàlla daf koo tere mu dem jëndal la xeesal ne la xeesal la boo ko nee damay bàyyi mees ndax mees nangam ak nangam mu dem jënd sa yu mees indil la boobu borom kër am ngërëm moom taxut am ngërëmal yàlla di dëgg moom sëñ bi dañ koy wax rek ne gëstu ko làq-làqal moo ne Cheikh Amadou Bamba nee na ñeenti ngi nii yoo xam ne ku ci muccul doo mucc ci mbugalum suñ borom bu njëkk bi mooy lan mooy fen ak rëy ak nay ak ñaaw njort suñ tubaab nee na mbugalum yàlla ku ci bëgg a mucc na nga fexe ba ji génneel ñeent yi ci sa bopp bu njëkk bi fexeel ba muy wax lu dul dëgg waaye nee na képp kuy wax te wóor na lim lay wax du dëgg nga di ko tàbbal ci xelum nit ñi bëgg ñu gëm ko nee na muccal nga ci mbugalum suñ borom nee na rëy fu doomu aadama yi tase foog nga leen ñëpp yaa leen gën ñëpp ngi ci sa ron ñëpp yaa leen féete kaw nee na muccal nga ci mbugalum yàlla nee na nay ci sa alal parce que nay bu caageeru nay ci sa alal rek nay ci say cër guddi gi ngeen def tey wacc seeni nelaw bàyyi seeni lal yu nooy toog ci ay ban fas yéene xoole ngir jëmmi suñ borom loolu ko nay ci say cër doo ko def am na ñoo xam ne lii ngeen def tey ñoom mënuñu ko mënuñoo bàyyi lal yëpp mënuñoo bàyyi fanaane nelaw mukk te suñ njëriñ jël génn guddi jox ko suñ borom tabaraka wa taala kon ay cër tamit daañu ci may nit dana nay ci bëtam nay ci noppam nay ci tànkam nay ci làmmiñam nay ci alal tamit ci may la bokk waaye Cheikh Amadou Bamba nee na ak nay tamit ku ci muccul mën a goo mucc ci mbugalum suñ borom ñaaw njort tamit nee na ku ci muccagul mën a goo mucc ci mbugalum suñ borom tabaraka wa taala kon nag soroonum jàngal nañu bépp xeetu yarin sa waa kër del def léeg-léeg nga wàcc si genn ngoon dajale soxna yi ak doom yi ne leen tey ndax julli ngeen tey ndax tarxe ngeen tey ndax tudd ngeen suñ borom tabaraka wa taala bu la leeree nañu ne am na ci ñu julli woon nga soññ leen waar leen wax leen julli ni mu diise ci lislaam wax leen sarax ni mu toll ak njëriñ li ni mu yaatoo ni muy xettalee borom ëllëg wax leen yéene ju rafet ak rafet njort ak woyofal sa bopp ban njëriñ la amal jàmm bi ëllëg boo ko dee def lu mu néew semaine bu jot na nga ko def ak sa waa kër waaye bis bu yàlla sàkk fajar ngay génn ci kër gi bu ngoon jotee nga ak si daal di tëdd doo xam ñi ngi jaamu yàlla doo xam ñi ngi bàyyi ak mooy yàlla doo xam ñi ngi def ci ndigal yeeg tere yi loolu soo ko defee wàcc nga ne suñu borom waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naaran suñu borom nee na na ngeen fegul seen bopp sawara fegul seen ñoom sawara saxaaba yi bu ngeen gisee am na ci sax ñu tàng jër ba àgg ci léeg-léeg daan nañu duma seeni soxna la ko waral daan leen jaarale ci sharia te booba xamoon nañu xel ne duma leen moom doonul la gën ndax kat duma moom baaxut waaye nag la soxna sa def bañ duma ko mooy yées duma yëf duma baaxul waaye la ñu def ba duma ñëw loolaa yées duma Abdullah ibn Zubayr xam ngeen ne doomu Seydina Abu Bakar la yoroon benn bis dafa dem génn kër gi ñëw laajte soxna si ñu ne ko génn ne di tàggu ko génn kër gi dong la def ci tàggu ko waaye daf ko woo wujj wi jël kawar gi xam nga kawaru naar yi day gudd mu jël létt yi yeew ci létti wujj wi yaram ba soog a tàmbalee dal xam nga ne kon lu doy waare ni noonu ba mu noppee mu daal di dem ca Seydina Abu Bakar ne ko dootuma dellu Abdullah ibn Zubayr dóor na ma ba ma bëgg a dee mu ne ko dellul te sëyal ko xanaa ko ma borom kër bi la yàlla jox borom kër bu ragal yàlla la yàlla jox
kuy woor bëccëg di julli guddi ku am ngërëmal yàlla la la yàlla jox lu mu la dóor sëyal ko xanaa bëggoo mu nekk sa borom kër ëllëg ci àjjana mu ne ko ah kay mu ne ko lu mu la dóor demal sëyal ko borom kër bu ragal yàlla kenn du ko am di ko sàggal noonu la saxaaba yi daan jaarale seen doom yu jigéen yi noonu lañ leen daan sëyloo gone yi moom lu mu néew na nga leen di gàjj ndax gone moom xamul yàlla am na benn hakim sax bu ñuy wax alhakimu Tirmisi moom nee na ñett ñii mënoo fexe ba jaarale leen yoon lu dul nga dugal leen ci ñetti bërëb yii nee na gone mënoo fexe ba jubbanti ko te yóbbuwoo ko ci jàngu ba jigéen mënoo fexe ba jubbanti ko te dugaloo ko néegum sëy nee na addu carte ak agresseur akum sàcc mënoo fexe ba may nit ñi jàmm lu dul nga dugal ko ca kaso ba kii daara ja kee néegum sëy kee kaso ba nee na mooy tax nga am jàmm maa ne sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne alliqoo sawt hatta yaraaw ahlul bayti fa innahu adabun lahum mën naa doon bu saayir mën naa doon bu misaal sallallahu alayhi wa sallam nee na même boo dul dóore na nga wut ab yar bu ñàng lool na nga ko wut yeew ko ci ëttum kër gi muy sa ndaam tollu bari ñu ku xëy xool ko nee na dana waral ko xool yar bi rek defum njub doonte doo ci dóore nee na wutal ab yar yeew ci kër gi nga la wala mu genn ndomb gu baax am foo ko takk doonte doo ci dóore nee na am na lu muy jëriñ gone yi mu ne laa yusalu rajulu fii ma daraba imraatahu waajaa ngi sëy soxnaam yow yaay baayam soxna si ñëw ne la sama borom kër dóor na ma li ngay doon baayam sañoo laaj borom këram lu tax nga dóor ko sañoo koo laaj ndax am na yoo xam ne secret la te bis bu ko waxoon mu weer sa doom ñoom ñaar ñiy sëy ñoom ñoo gën a jege yow mii di ndey jeeg yow mii baay bi sa doom ji jigéen ji ki muy sëy ñoom ñaar ñoo gën a jege yow ci yow mi ko jur moo tax nee na kenn du laaj borom kër lu tax mu jotee soxnaam kenn amul sañ-sañu laaj ko ndax am na yoo xam ne mënee su ko misaal kon nag bokk na ci yi nga xam ne xale bu góor beeg waxambaane bi war na koo roy man koo roy ci jaar-jaari ci Amadou Bamba mooy sax ci dëgg ak dogu gu fël ndax gis ngeen di mu nee bëreet ci jamono noonu mu bindi ne aqbalati dunya illa ya qablu wa bi'tu afzala anil qablu nee na bi mu nee bëreet adduna daf ko ne dem nee na mën a xër adduna jënd ko ngërëmal yàlla jéng bi adduna bi téye képp ku jëm ci suñu borom sama jéng dal di wécc wa baxdu anni at baret walam amillaha li kawniha daaru sulam nee na bi ma wanee ginnaaw adduna mit dina jéem a muñ wan ma ginnaaw jàng ma jëm ci moom ndax xam naa ne kërug lëndëm la rek yàlla xamal na ma ko wa baxdu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abxa man nii nee na ginnaaw loolu adduna jàllar bi ko xam ne mënu maa muñ mu daw topp ci sama ginnaaw fekk ma man jàpp naa ci yàlla tabaraka wa taala ba noppi moo waral Sëriñ Tuubaa xamal nañu ne addunaam bokkut ak suñu adduna ñun tiisi bii ci la ñuy xotti di ci sol ñam bii ci la ñuy dund néeg yi ci la ñuy dëkk Sëriñ Tuubaa xamal nañu ne yére yi ñuy sol bokkut ak yi ñuy sol néeg yi mu dëkke bokkut ak yi ñu dëkke ñam ba muy dunde bokkut ak ñam ba ñu dunde ñun loolu mooy fukk lu maa akunu zan tifaay bi ñu ne dunya la dan tifaay fay noo yakunu zaadan lil jinaan bax dal bu yowal jihaad yi tam ci naan Cheikh Amadou Bamba ne lépp lu may xéwloo ci àdduna ab yóbbal la bu ma jëmal man ba àjjana waxaan na ko fene axas min dunyaawu zaadi lil jinaan wan xaadi li xawaa wali safa janaan kon bokk na ci taalibi bi ndaw loolu war a roy ci Cheikh Amadou Bamba muy di bëgg mbir yu kawe yi ak di suufe di si mbir yu suufe yi Sëriñ Basiru Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa benn bis ci njaareem dafay togg ataaya bi mu tolloo ci soxla naanaa ñu wër kër gi amuñu naanaa ju tooy naanaa ju wow koŋ la ñu gis bi ñu indilee Sëriñ Tuubaa naanaa ju màggat jooju Sëriñ Tuubaa ne leen man de du ma jëfandikoo naanaa ju màggat ndax yoruma diine ju màggat ne leen ndax xam ngeen lan mooy diine ju màggat ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne mooy mel ni njàpp nga julli ci ñaari farata ndegam mel ni njàpp nag lu njàpp ni sell du ma ci julli ñaari farata kon du ma naan naanaa ju màggat naanaa ju sell ju bees rek laay naan ndax yàpp wata boor laay jox sama borom fu ma toll kon nga xam ne daan na jàngal taalibe yi léeg-léeg ci kaf la koy jaare waaye kaf gi lépp ci dëgg rek la daan tege yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na def lu mel noonu am na soxna si ñëw ci moom ne ko yow yonent ñaanal ma àjjana sallallahu alayhi wasallam ne ko jógal fii màggat du tabbi àjjana soxna si yenu ay loxoom di jooy mu ne woon leen ma ko ñu indi soxna si mu ne ko su ma la nee màggat du tabbi àjjana alxuraan moo ne nu ko ayib alxuraan waxati ci suratul baqara dim naan nu ay ji waxe ba ne ruban atraban li asabil yamini xam nga waa àjjana ba leen suñu borom di tabbal àjjana bu dee góor bu dee jigéen dañ leen di delloo ci waxambaane bu dee jigéen ñu delloo ko ci ak njënk loolu laa lay junj moo tax ma ne la màggat du tabbi àjjana kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam même moom daan na kaf waaye kaf gi daawul wax lu dul dëgg am na benn xale bu ñuy wax Umayra dafa yor benn seen kucc su rafet yeew ak buum ci tànk picc mi di xëcc sànni fale jàllar ba lif
jàllar bi fële ah picc mi daal di daanu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci wetam naan ko yaa Umayr maa fa'ala Nuxayr picc moom ñu ngi koy tuddee Nuxayr naan ko yow Umayr nan la sa picc soo yoon Nuxayr nu picc si def xam nga ne loolu ay kaf la waaye kaf yi yëpp ci dëgg la daan teye Cheikh Ahmadou Bamba yi daana faral di kaf wax ñu nuroo waxi kaf waaye lépp dëggu l'islam la daan feeñal rek Cheikh Ahmadou Bachir nee na li gën a bari Serigne Touba ab toogaayam ci suuf la daan toog benn bis nee na tël taalibe yi di njëkkante basan gi ku nekk naan maa ko koy lalal biñ daan lal mu daal di njëkkante ñoom daal di toog ci suuf si ak yéreem yu sell yooyee daal leen di xoolaat daal di muuñ daal ne bisub tey toog ci suuf moo ma gënal toog ci basan wanaa fil mubaasharati halaawa toog gi ma toog ci suuf am naa ci bànneex gis ngeen tawat jooju ko daloon ci gànnaar tawat jooju nga xam ne Cheikh Ndoum Diop Dagana nettali na ko ci Irwaa Nadim bi Sëriñ Bassirou Mbacke yi nettali na ko ci Minanu Baaxil Xadim bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba àgg na ci tawat jooju jàpp na ko ba yëngal benn cër bañ am ci moom yaakaar sax amatuñu ko la waral lool Cheikh Ndoum Diop Dagana nee na dafa am nattu bu suñu borom doon bëgg a wàccee ne Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi bëgg a wàccee nattu ak balaa boo xam ne su ma ko wàccee mboolem tund wii li fi nekk lépp danañ faatu Sëriñ Tuubaa ne ko nag attan naa nattu bi mu ne ko waaw mu ne ko kon teg ma ko te ñëpp am jàmm ci saa si lu mel ne jaani ñangoor toll ne ab pëno mu jóge ci kaw asamaan bi ne xalambaay ba ne tàcc ne càppil Sëriñ Tuubaa matt ko fa wala daanu ne xel nañ ko daanu di xam Cheikh Ndoum Diop Dagana nee na taalibe yi daal di koy jàppoo yóbbu ko ci xayma bi yor seen i leefaa di ko ñoom ñëpp jàpp nañ ne faatu na waaye léeg-léeg ñu naan dellu leen jàmm doo ngay xew tawat jooju jàpp na Sëriñ Tuubaa ay fan yu yàgg ba waxtu julli bu jotee boole loolu yëpp nekk li ni muy tortor buñu ne allahu akbar ci jàkka ji day def génn bër ba ne ñokket ñëw jiite ci jàkka ji mujj ñu di ko nëbb nodd gi ba naar bu ñuy wax Sidi Ibn Abdoulaye lañ wax ne boo waxtu julli jotatee nañ dugg ci jàkka ji rek li xaar yow nga jiite ndax ñu bañ a nodd bu ko Sëriñ Tuubaa déggee dana jànkonteeg ay coono ngir jéem a ñëw ci jàkka ji te moom mënatu la julli si ci jàkka ji waaye tawat jooju bi mu demee ba xaw a tane Sëriñ Bassirou Mbacke nee na Sëriñ Tuubaa def ne leen inna haza bala'un kaada yaqu bi naasi fa tahammaltu anhum lii ma dal kat du dara doon balaa bu doon bëgg a wàcc ci seen kaw rek ma gàddu leen ko ngir jëmmi sama borom. kooku boo jàngee téere bu tudd Lataa'iful Minani Cheikh Abdou Wahab Sha'rani gis nga ni mu nett leen léeg-léeg balaa daan na bëgg a wàcc ci koñ bi mu dëkk day ñaan suñu borom suuf balaa boobu ci kawam nee na léeg-léeg balaa bi lu ci rëcc barastiku lu mu tuuti bu rëccee téye gi mu ko téye bu ko ëppee doole ba rëcc ko ci saa si day dégg kër gi mu sosoon rek ñu yuuxoo nit ku dee ñoom ku xamul li ñu jëriñ doomu aadama yi rek yaa leen di diinat bi sëñ Moussa Ka wax ne bu nattu jógaa ba jëm si ci ak njabootam mu daar loo ko ngir ànd ak boromam bu nattu jógaa ba jëm si ci ak njabootam mu daar loo ko ngir ànd ak boromam maral nee na inna min akbaril karamaat allati xusistu biha taqwiyatullahi li ala salawaati Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk ni ci karaama yi gën a màgg yi ma yàlla jagleel mooy ragal yàlla gi ma suñu borom may ci julli su ma wéree wala ma wopp ragal yàlla gi ma may yàlla may ci julli karaama la nee na léeg-léeg mbir dina wàcc sama kaw loo xam ne lii kum dal ci sa kaw doo mën a jóge fa la toog waaye waxtu yu ma déggee nodd gi yàlla daf koy woyofal ba ma julli ca mbooloo ma ba noppi tawat ju del si wàcc sama kaw ba may wér noonu la ma yàlla di baaxoo man rek kon nag bokk na ci muñam jëm ñi nga xam ne dañoo dëng ak ñi nga xam ne dañuy réere ay àqam kenn daawul ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba ba gis mu ñagasal kanamam ci sa kanam nee na am na benn bis benn waaye nga jóge ci dëkk bu sori war a romb njaareem bind lettre Serigne Touba ne ko bis sàngam danaa jaar njaareem jëm barab sàngam waaye naa fi fekk nangam ak nangam nang ma ko dajaleel bala may ñëw mel ni ku Serigne Touba amee bor waaye nee na bis boobu bi Serigne Touba accès waa ji lan la wax Serigne Touba daf ko ne gëleem ji laa bëgg nga duyal ma ko marchandise ba mu fees Serigne Touba sant taalibe yi ñu dajaleel koy addiya sëgal ko gëleem ji ba gëleemu tukkal boobu di sa waaja daal di wéy mel na ko Serigne Touba da ko amee ban bor Serigne Bassirou nee na benn bis benn taalibe Serigne Touba boo xam ne bii Serigne Touba daf ko jox ay gàtt mu di ko sàmmal taalibe bi dafa jooyloo benn naar gànnaar benn xale naar bi xale bu tuuti la sàmm Serigne Touba boobu jooyloo xale naar bi ñëw ci kanamu Serigne Touba di sëpp jale rek di yuuxu naan ko Mbàkke diw dóor na ma Serigne Touba woo sàmm bi ba mu ñëw mu ne ko ana gétt bi nga doon sàmm mu ne ko ma nga nele
mu ne ko neexale ko naar bi daal ne naar bi dama boo mën gétt nga yóbbu xanaa sa xol sedd na mu ne ko waaw waaw sàmm ba toogal looy kese foofu laa tabam toll woon noonu la leen daan yare ci tabe noonu la leen daan yare tamit ci sunna sëriñ Bassirou Mbacke nettali na ba tey ne benn bi sëriñ Tuubaa mi ngi toog kenn ci taalibe yi mu di jël ndabal ñam bi mu ñëwee ne ko tegg ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba fàtte naa wax bismillah yi sëriñ Tuubaa ne ko gees ne ko ba tey xamagoo ne lépp luñ taaj ci sama wet te luñ ca suñ turu suñ borom tabaraka wa taala mi ngi mel ni medd ci man daal di muy xool taalibe boobu yi nee na moom sëriñ Bassirou benn bés dafa ñëw di ziare si sëriñ Touba benn naar bu ñuy wax Modou Fall jox ko addiye ne ko joxaaleel ma ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na booba jàllaabi laa sol jàllaabi bi kat poos yi wetu càmmooy lay féete te jël loxoom ndeyjoor di ko dugal ci poosu càmmooy yombul nee na bi ma ñëwee ba ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba ma jël sama loxo càmmooy nii di dugal ci poosu càmmooy bi naan ko Modou Fall day Mbàkke moo la jox addiye sàngam nee na fi may dugalee sama loxo ci sama poos rek Sëriñ Tuubaa ne ma jàkk xool ma xool bu dëgër ne ma zaata chimal yow Bassirou loxo càmmooy ci poosu càmmooy ñeme nga ma koo jox nee na gëdd ma xool ma ba may jàkkaarloo këru bëtam yi nee na ma tiit bay lox boole rus gi ma ko rusoon ak wegal gi ma ko wegoon nee na keroog laa xam ne teggin yi war sama diggante téyub Sëriñ Tuubaa bi ndeke li ma manqué moo ëpp li ma ci amagul kon moom tarbiya gi mu daan tarbiya waa këram ak di leen jaarale ci sunna amul taalibe bi njëbbal bi amul doom ji nga xam ne dafa yaroo ci biir kër gi ndax Abu Hafs daf ne at-tasawwuf kulluhu adabun li kulli waqtin adabun wa li kulli haalatin adabun wa li kulli maqaamin adabun tasawuf lépp ay teggin la waxtu wu nekk ak tegginam xaal bu nekk ak tegginam maqaam mu nekk ak tegginam mu ne képp ku taxoo teggini waxtu yi bala nga mablaxa rijaal fa gaa yi àgg da nga fa àgg waaye nee na képp ku sàkk teggin yooyu da nga foog ne jege nga yàlla fekk yaa ngi sori suñu borom tabaraka wa taala xisa boobu yàgg nañ koo nettali Cheikh Abou Yazid al-Bustami dafa dégg benn waay boo xam ne ñu ngi wax naan waaju ragal yàllaa ngi nii waaju jege yàllaa ngi ci koñ bi Abou Yazid jekki-jekki ne taalibe yi kaay leen ñu seeti waajooju ba ñu ñëwee ba ci waaji fekk nit ñaa ngi ran ci buntu kër gi di barkeelu ci moom di ko xaar mu génn waaye bi waaju génnee jàkkaarloo penku ne xaax daal di ne tof li mu jëm ci penku Abou Yazid ne insarifu ñibbi leen kii amul dara ci mbootum suñ borom kii nga xam ne ñàkk fonk yonent bi tax na mu jàkkaarloog penku di tafli képp kuy tafli di jàkkaarloog penku yàlla du la dénk am mbootam kaay leen ñu ñibbi kon nag barab bu nekk ak tegginam waxtu wu nekk ak tegginam teggin yi gën a xóot gaa ñu gën a jege suñu borom ñooy sàmmonte teggin yooyu moo waral dañu ne rafeti teggini zahir adresse la ci rafetu teggini baatin sallallahu alayhi wa sallam fekk na benn waaye ngi julli mi ngi jàng suratul fatiha mi ngi jàng saar wa ca topp waaye mi ngi jël benn tànk bi di wokk ci morom ji mi ngi jàpp ci sikkim bi di ñoddi xëcc ci kawaru sikkim bi fii raay sikkim bi fii raay lex yi lu nekk mu dugg ci fu nekk loxo daan fay dem rek sallallahu alayhi wa sallam ne law xasha qalbu rasa la xasha jawaarihu kii ragalul yàlla teewlu wut yàlla bu xol bi teewlu woon yàlla cër yi dana teewlu yàlla kon nag zahir ak baatin sori yoo nañ waaye nag léeg-léeg ñu mën a sukkandiku ci zahir ba ak baatin donte ñoom ñaar nag sori yoo nañ ba mel ne asamaan ak suuf xam ngeen ne am na benn taalibe murid bu ma koy mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama lay laaj ndax ab taalibe sañ naa jaamu yàlla ba noppi jël jaamu yàlla am googu ne ko ne jox naa ko addiya sama sëriñ ndax ab taalibe sañ na loolu mu wóor la ne sa sëriñ bi moom sëriñ bu mat sëkk la àgg na ca maqaama yi gën a kawe nga jël nga ne yow yàlla mboolem jaamu yàlla gu ma mës a jaamu lu baax lu ma mës a def jox naa ko addiya sama sëriñ ndax loolu ab taalibe sañ na ko Sëriñ Tuubaa ne ko waaw waaw lan ma waral ab taalibe sañ ko Cheikh Ahmadou Bamba nee na ko sëriñ si nga xam ne xam nañ yàlla dëgg àgg ca maqaama ya dëgg seenu taalibe mën naa def ay bakkaar ak ñaawteef ñu jël ñaaw yooyu soppi ko ay tuyaaba ku mën a def loolu kay boo jëlee say jaamu yàlla jox ko addiya da ngaa mel ne ko am benn potum ndox rek nga dem ne géej gi kaay nu boole yow xam nga ne sa bénéfice la yow borom potum ndox bi bi ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu ba noppi daf ko ne foofu ngay laaje nag ay secret nga fa yoo xam ne du ma ko bind du ma ko wax def koy xam rek sant ca yàlla waaye daal mbëggeelu sëriñ bi saa su tabbee ci xolum murid bi
faaw mu bëgg ko ngir jëm suñu borom tabaraka wa taala ni ma ko waxe woon ci ginnaaw sëriñ bi dara taxul nga bëgg ko lu dul xam gi nga xam ne am na yàlla bis bu la wóoree ne amul yàlla nga bàyyi ko fi kon bu ñu ko bëggee yàlla nga bëgg wala Cheikh Moussa kat wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum bal ama xam-xam jarul damu wa man sadda anum bi tasawudi qul lahu misaalan mbirum barsis ci aw doj la daan lëmu waxaat na ko feneen ne bal ama daa xool di seen kursi yu mbaate aras barsis sa daa toog di janloog yàlla awaama te bañ amut ay sëriñ buur yàlla dàkku na leen seytaane rekk na liimaanan wal islaama balaa ibnu baawara ay alquran jooju ci suratul araf nee nañu ci bal am moo tax mu wàcc yu wax ne fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas balaa ibnu baawara moo yent yàlla Moussa ñoo tasewul jamono bi nga xam ne nii yent yàlla Moussa war naa xeex ak amaaliix yooyu nga xam ne ñooy kanaani yoon yooyu bu Moussa xeexee ñoom di leen gañe rek balaa moom nekk benn borom xam-xam boo xam ne suñ borom daf ko joxoon secret ismullahi azim al azam muy tur suñ borom mi nga xam ne boo ci wooyee yàlla day mel ne maatu bi nga jël duur ko ci dëkk bi tàll ji muy def noonu lay dawe ci jëmmi suñ borom tabaraka wa taala balaa suñ borom jox ko secret boobu aw nitam nag sonal ko subaa ngoon ne ko yow jëmm ji di xeexal ñu ngeen di ñu gañe xanaa yow mënoo koo ñaan yàlla xanaa doo ko ñaan yàlla bal am ne leen déedéet du ma ko ñaan yàlla ndax kii xam naa ne ab yonant la bu ma ko ñaanee yàlla yàlla alal ma xam nga ne li gën a bari ci nit doomu aadama yi li gën a bari ci ñoom lu nga tëj ci ñoom boo ko jaaree seeni soxna rek am ko ñu daal di dem neexal soxna si fukki àndaari wurus ak juróomi àndaari xaalis ne ko na nga fexe ba naxal ñu ba am ba mu ñaan yàlla yonent yàlla Moussa ndax Moussa mi ngi ñu lëjal guddeeg bëccëg soxna si ñëw ne ko waaw yow yaa ngi bokk ci xeet bii am keneen kuy xeex ak ñoom ñu ne la ñaan ko yàlla lu tax doo ko ñaan yàlla mu ne ko yii duma ko ñaan yàlla ab yonent la su ma ko ñaanee yàlla ñu alal ma soxna si ne ko waaw kon da ngay laaj yàlla ba xam am nga ci ndigal ba am daal di laaj suñ borom ne ko ndax mën na maa ñaan yàlla Moussa suñ borom xamal ne ko déedéet bu ko ñaan yàlla de ndax sama yonent la su ma jot soxna si ne ko laajaatal yàlla ba xam ah suñ borom bëggul ku koy kale su ma jot ba am dellu laaj suñ borom ne tekk xamul ko dara soxna si ne ko la yàlla wax mu ne ko ah waxuma dara xamuluma dara mu ne ko ah kon kay xam nga ne mbay na la ndigal nee na la nga ñaan di ko man ma ne ba bal am war ci kaw mbaamam moomu yéeg ca montagne ma nga xam ne fa la daan ñaane lu ma saan ñaan suñ borom nangu ko ba muy yéeg ca kaw montagne ba daataan nga àgg ca kaw mbaam ni jékki-jékki ni groupe suk waññee ko wan ginnaaw montagne bi bala am jël yet yi di dóor mbaam mi ba mbaam mi xalal ko mbaam mi jékki-jékki nañ ñokkee ne di ko jàkk ne ko bala am ragalal yàlla jox la secret bii nga bëgg a ñaan yàlla yonentam bii bala am ragalal yàlla bala am daal di yuuxu si muñ ay rong ñam jàppaat ci mbaam mi womar fas yéene wàccaat iblis soppeeku jëm ñëw kar ko ne ko yaa ñàkk bopp mos gaa gis mbaam muy wax seytaane taxaw ci sa wetu mbaam mi wax rek nga defoon ne mbaam mi wax mbaam mi waxul dara demal ñaani soo bëggee ñaan mu ne ko waaye wax nga dëgg kat fu mbaam di waxe ba mu yéegee ci montagne ma ba mu daataan ñaan yàlla dégg malaayika yi yërmande ji ñu ko xameel xam ne balaa mi ngi waajal ko malaayika yëpp tiim koy yuuxu balaa am waxtu wu tàllalee ay loxoom ñaan rek bu bëggee tudd waa kër Moussa daal di tudd ak mbooloo mi mu bokk bu bëggee ñaan yàlla ñëw rek ñaan yàlla nga daal ci ñum àndal rek bu geesoo rek seen ay junni di daanu di dee rek ñu ne ko yow ñaanoo yàlla Moussa te ñun ngay ñaan yàlla foofu nag bu mu bëggee jàll ba ab xelam ngir ñaan yàlla yonent yàlla Moussa suñ borom ne bu xee lamiñ wi dal ci kaw dënd bi muy yow tam ni ab xaj noonu ko alxuraan waxoon fa masaloo ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas mu daal ne gaañ man kat perte naa ñàkk naa yàqule naa àdduna yàqule naa alaxira léegi nag comme man yàqule naa yéefar laa pire léegi pexe fi sës nuñ tëral pexe xam ngeen ni ngeen di def bañ gañe waa kër Moussa yi ñu ne ko nu ñuy def mu ne jël leen mboolem jànq yeeg jonga bi jigéen ñu rafet yëpp da ngeen leen di ba wax ñu dugg ca soldat yi Moussa ya buñ njaaloo mooy yàlla ak ñoom rek catastrophe dana wàcc ci seen biir ñu gañe leen ñu ne ko wax nga dëgg de daal di yebal seen jigéen ñi ak seen soxna yi ne ay ci dugg leen ci biir soldat yi Moussa ya ñu dugg ci soldat yi tàmbalee def lu kenn mënut a misaal yor boobu dong bi mu daataan jeex juróom-ñaar fukki junni ci waa kër yonent yàlla Moussa den bi mu ko defee benn taalibe Moussa bu ñuy wax Samoon mu ñëw fekk
soldat bi njëkk a def loolu mu jël xeej ba daal di ko koy mboros bënn ko boole ko ndaw si ni mooyal yàlla ba xeej bi boole leen ñoom ñaar mu tàllal ko ca kaw ne yow yàlla ñu ngi lay tuubal lii wane ni ñu ngi lay tuubal ñu njëkk a def mooy yàlla gi boole naa leen ci benn xeej suñ borom soog a teggi musiba boobu ak catastrophe boobu ak boobaal boobu doon dal ci seen kaw feebar bi tàmbalee teggeeku balaa mu baawara mooy kenn ki ñaareel bi mooy Barsiis dafa yett wenn xeer dugg fa ti jaamu boromam guddeeg bëccëg Iblis bëgg na koo yàqal xamul nu mu koy yàqale ba mujj naagu Barsiis daal am na lu war a mat juróom-ñaar fukki junniy taalibe yoo xam ne yi dañoo jaamu yàlla ba mujj di naaw ci kaw ngelaw li ngir sellal ñu ci àll bi rek di jaamu seen borom ak di zikar malaayika yi di yéemu ci leer gu rëy gi leen di romb bis bu nekk rek di bàyyi ko ci Barsiis jëm ci péebu suñ borom bi suñ borom ne leen waaye lu ngeen di yéem ci Barsiis jaamu yàlla am ji li muy bare li muy rëy rëy man bind naa ci sama àll waje ne balay dee dana nekk yéefar tabbi sawara bi Iblis déggee loolu xam ne moom kon mbiram baax na ndekete woo waajum ragaloon ndekete woo ci alalam la bokk Iblis soppeeku jëmmi nit fekk Barsiis fi muy jaamoo boromam ci biir xur wi mu ñëw toog Iblis na ko yow foo jógee ak luy sa aajo mu ne ko damaa ñëw ngir jaamu si yàlla wétt li ma mu ne ko man yàgg naa fii di jaamu yàlla te soxla wu ma wéttal Iblis dend ak moom bal am bu xiifee lekk bu maree naan bu amee aajo doomu aadama def ko Iblis dend ak moom am ñetti fa di yàlla lekkul naanul nelawul deful aajo doomu aadama mu ne ko waaw yow nit nga wala loo doon man luy gaar nit lépp daf may gaar yow nga toog fii ni dekk nit ni man lu tax li may gaar du la gaar mu ne ko aka yomb mu ne ko foo ko jële mu ne ko mooy yàlla rek di jaamu yàlla ba yàgg ma bàyyi jaamu yàlla gi mooy yàlla ci laa ko jële soo ko bëggee da ngay bàyyi mooy jaamu yàlla gi rek dem mooy yàlla mooy gu rëy jël si waat ci jaamu gi boo ñëwaatee rek di mën a dootoo lekk dootoo naan dootoo nelaw mu ne ko yàlla na nga tos ka rek ma jaamu yàlla ñaar téeméeri at ak ñaar fukk di ko mooy mu ne ko kon bàyyil bëggoo mu ne ko soo ma doon sant mooy yàlla gan mooy nga may sant mu ne ko nga rey nit mu ne ko yàlla tere yàlla araamal rey bakkan may rey bakkan mu ne ko nga njaaloo mu ne ko waaye bu ma ko waxati du ma njaaloo ji mu ne ko kon ma wax la bu gën a waaye boo xam ne moom sa digganteeg sa borom rek la mu ne ko mooy ban mu ne ko naan sàngara mu ne ko foo ma doon digal fan lay jëlee sàngara mu ne ko demal dëkk sàngam boo tolloo mbedd sàngam nit buy jaay sàngara nga Barsiis dem ba toll foofa fekk fa kuy ndaw suy jaay sàngara mu jënd ca sàngara sa naan naka la man di song ndaw sa siim ko njaaloo moom jëkkëri ndaw sa ñëw mu rey ko kon ñett yam doon daw yëpp def na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na alxamru umul xabaayisi sàngara mooy ndeyu ñaaw téef yi lu bon looy bañ a def bul mandi boo mandee loo bañoon a def ci lu bon da nga ko def ñu daal di koy jàpp buur ñëw taxawal ko mais acca nañ ko dóor téeméeri yar ci njaaloo gim njaaloo ñu dóor ko téeméeri yar ñu ne rey gim rey bakkan léegi nañ ko waaw ñu daal di koy dóor juróom-ñetti fukki yar ci naan gim naan sàngara dóor ko téeméeri yar ci njaaloo gim njaaloo daal ne nañ talal ay dénk ñu talal ay dénk ñu ne nañ ko ci daaj ñu daal di koy daaj ne ko rey bakkan nii lañ la war a def bañ ko daajee ci dénk yooyu daaj ñaari loxo yi daaj ñaari tànk yi aj ko ca kaw Iblis ñëw taxaw ci ron gi xool ko xaq tay ba daanu ci suuf ne ko moo sa waay yow sa jaamu yàlla ñaar téeméeri ak ñaar fukk tey lii la mu jege wa mu ne ko àndandoo bu bon dong ma ko yóbbu yaa ma ko yóbbu yow àndandoo bu bon bi mu ne ko mën naa laa dindi fii nga ne waaye danga may fay mu ne ko lu ma lay fay mu ne ko nga sujootal ma mu ne ko nu ma lay sujootale man ñu ngi ma daaj wékk ma ci kaw yi dénk nu ma lay sujootale mu ne ko da ngay yëngal saw loos te gëm ma ci sa xol bi daf may sujootal jëbi yëngutu mu daal ne këlañ jëbi ànd ak xol bi Iblis xàqtaay ne ko inni bari'un minka inni axaafullaha rabbal alamin dañ naa ci yow damaa ragal yàlla naa doo bala mi fi mbugalam yàlla di fekk te ñaar ñooñu balaa bi ma baawora soo demee ci imaamul Xasaali ci Minaajul Abidin nee na li gën a waral suñu borom rekki ko dëgg mooy ñàkk sant xéewal waaye boo demee ci Cheikh Moussa Ka nee na ñàkk am sëriñ moo waral yàlla rekki leen ñoom ñaar ñooñu jënd leen ci maqaama yu kawe weddiloo leen yàlla ñu tabbi sawara hasbuka mastahara fi nusuusi min sha'nihi ma alfata Barsiisi wa sha'nu bal'aama allati tabahara ilman kafa sajran liman tadabbara ci Masaalikul Jinaan bi kon nag sëriñ bu mat sëriñ bu la ko suñu borom wërsëgalee na nga ko jàpp ak sa téeméeri loxo te jox ko sa bopp te nga gëm ne ñelawi sëriñ bi moo gën a foor sa jaamu yàlla ndegam sëriñ ba mat sëriñ la nag moo tax ñuy wax Cheikh Amadou Bamba moo ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul hikaman nee na samay melo jaamu yàlla la gu amul jaamu yàlla la yàlla mi nga xam ne kenn du ko bokkaale ñu ne ko lu tax say nelaw di jaamu yàlla
mu ne waxtu ma dee nelaw sama xol baa ngi settantal ay alxuraan di ma jox ay saset kon yow taalibe bi waxtu woo foogee ne sa jaamu yàlla moo gën sa nelawi sëriñ ndax waxtu wi boo ci deful la nga ci war a def weneen waxtu way ñëw am na loo ci war a la ci war a def ni ko Seydina Omar ibn al-Khattab waxee rek ma nekk li ko woon ko ci ginnaaw léegi moo tax Imaamul Xasaali nee na innal kutuba kaafiya walaakinna Cheikh Fatiha nee na téere yi moom ci wàllu xam-xam téere yi doy nañu sëkk waaye nee na Cheikhul Murabbi ak Cheikhul Muraqi dañ lay fattu dañuy ubbi sa diggante ak sa borom yombal la jëf ji ba nga mën a jaamu jëfe lépp loo xamoon jamono yu njëkk yi li waral aajo woowuñu woon sëriñ booba jàngoroy xol yi dafa néewoon bi nga xam ne gaa ñu njëkk ña dem nañ jàngoroy xol yi juddu jikko yu ñaaw yëpp daal di juddu waaye lu mu bari bari xam-xam soxla na ab sëriñ sëriñ bi mu soxla bokkute sëriñ bu koy jàngal ndax bi nga jàngee ba xam lu bari nga aajo woo nag sëriñ boo xam ne dagg na ay attaches terrestres tàggoog bànneexam tàggoog waa adduna ba jot ci boromam da ngay ñëw mu jaaralee fi mu jaaroon ba li nga jàngoon lépp jëfe gi mën laa jëriñ sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila bi ma alima wa rasulullah ilma ma lam ya'lam képp ku jëfe li nga xamoon suñ borom doon loola xam-xam boo jàngu loolu mooy wa aytu ilman laa yura fil kutubi bal jaani mi man xamaani biktubi ji Cheikh Ahmadou Bamba waxoon bu fekkoon ne bari xam-xam dana tax a ñàkkum sëriñ Imaamul Xasaali du am sëriñ bari xam-xam bu doon tax a ñàkkum sëriñ Cheikh Isuddin Ibn Abdissalaam du amul sëriñ kon nag sax day yow taalibe bi na nga mel ne ñaari sëriñ yooyu ndaxte yoonu gaa ñu baax ñooñu dafa am leneen lu ca dolliku lu tiir xam-xamu zahir bii nga xam ne moom la ñuy jàngalee atay sharia yi rek kon nag boo gisee koy wax ne doyuma sëriñ dara xamal ne daa yëgagul jàngoroy xolam rek xam nga ne feebaru yaram moom bu la dalee da ngay xam léegi ne nangam ni may métti nga dem ci docteur bi mu faj na jàngoroy xol moom li tax mu doy waar feebaru xol feebaru ruu ci ko am du yëg ne daa feebar keneen ku wér ci tawat ji rek mooy xam ne kii daa wopp mën koo faj waxtu woo yoo xam ne yaa ngi sa jàngoroy xol jooju dem ci waa ji nga xam ne dafa jàng téere yi ci kaw rek du weesoo yow ne la sa jikko ju ñaaw ji tuubal dellu ci yàlla te ragal yàlla bàyyi li ngay def jeex na mënatul ci yow leneen bu dee jëmm ji nga xam ne nag dafa saxoo turu yàlla ba xolam sell mu àgg ci boromam moom moo lay wax ne jëlal turu yàlla sàngam wér do ko nangami yoon su ngeen jàngee ak fu yodaatu rabbaaniya ba gis noonu ko Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxe juróom-ñaari bakkan yi bakkan bu nekk turu yàlla sàngam da nga koy wér nangami junni yoon gannaaw bi nga wéetee junni rakk sàngam ba juróom-ñaari bakkan yi jeex bakkan bu ci nekk soo jëfee lam la wax te sellal da nga dox ci bakkan bi àgg ci beneen bakkan ba da nga àgg ci bi ñu tuddee am nafsu saafiya bakkan bi nga ne amatul benn couleur boo dee jëfandikoo tur suñu borom waaw ci ngay mujj nag àgg ci dëgg ga taqali ko ki neen ci ngay daal di gis juróom-ñaar fukki junniy kiiraay yu dox sa diggante ak sa borom nga daal di xam ne sàkku ci sëriñ bu mat sëriñ kon mënut a ñàkk moo lay jàngal teggi nii moo lay xamal ne yoon way tax a jot ci ngërëmal yàlla fóon sax dafa goo ko waxuma laa di ca àgg loolu kat bu mu tax nga daal di jàpp ne sa julli ya nga daan def ak sa koor ya nga daan def ak sa aj bàkk yooyu amul njëriñ déedéet dañ ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiin la nga doon def ak jaamu yàlla la bu baax waaye dañ ne rafet gaa ñu baax ni mooy ñaaw ñaaw ñu jege yàlla xoolal bis bi Serigne Bassirou Mbacké toogee ak Serigne Touba ñuy waxtaan ci bayit woowu yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man loo tubtu min afaali majnuun yow suñ borom yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji musuloo dañ di kattanu maa ngi lay tuubal jëfi dof yama nekkoon sëñ Bassirou ne ko moo Mbacké fan nga ma sa jaare ci jëfi dof mu ne ko jamono ya nga xam ne maa ngi wër sëriñ bu ma dégg dem fi yow di la laaj mbuutum tariixa sàngam kenn ku nekk ma foog ne mën nga maa àggale ci yàlla nee na loola su ma ko teewloo ak fi ma yàlla àggale tey ak fi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam a taaj nee na loolu jëfi dof laa koy jàpp waaye bi ko sëriñ Bassirou waxee ba nopp daf ne wax gi sëriñ Tuubaa wax ne wëndeelu gëm daan wëndeelu ci sëriñ sa mi ngi mel ni jëfi dof ci moom nee na yow mi demagul fenn bul sukkandiku ci loolu ba xeeb borom tariixa yooyu ndax xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiin rafet gaa ñu baax ñi mooy ñaaw ñaaw yi ñu jege yàlla Seydina Anas ibn Malik nee na maa nafanaa turaaba ala aydina min dafnihi sallallahu alayhi wa sallam hatta wajadnaa
naqasa fi qulubina kon loolu kon mooy darajeel seeku tarxiya maqaamu moomu ku mënul awliya yi dañ koy doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Anas nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nelawee ba ñu gas paxum bàmmeel mi ba rob ko ci nopp ba rob ko ba noppi ñun saxaaba yi bis bu ñu xëyee saa su nekk dañuy yëg luy wàññiku ci suñu xol yi te loolu di wàññeeku du jaamu yàlla bu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santoon ñu bàyyi ko du ak mooy yàlla buñ leen tere woon ginnaaw gi ñu di ko def xool giñ daan xool jummi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen daan may leer goo xam ne genn jaamu yàlla mënu leen ko may loolu mooy maqaamam seeku tarqiya fama yëf yi mu'jizatu nabi yajuuzu fi karamatil wali moo tax mu ne man araada xurba min rabbil wara fal yaddu ban shaytan wa yatlu suwara Cheikh Amadou Bamba nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a jege suñu borom faaw nga sàkk ko ab sëriñ booleeg di jàng saari alquran yi inam ci saari abdi cheikhan aarif yubdil murid li zawil maarifi nee na jëfi ndigalal sëriñ bu mat sëriñ bu xam yàlla dafay xëcc ci taalibe bi ba boole ko ci ñu xam seen borom ndax alquran daf neen wa tabi sabila man anaaba ilayya barabu sëriñ mi ngi noonu ba tey ci alquran jëmm ji nga xam ne jox na ma boppam bàyyee ma boppam wan ginnaaw àdduna toppal yoonu waa joojee daf ne ulaayka lazina hadallahu fa bi hudaahum muqtadi ba mu tëggee aw gaa yi wax seen melokaan war a rafet ba noppi daf ne gaa ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jaar-jaar ak seen i melokaan waaw bokk na ci ab tarbiyaam moom Cheikh Amadou Bamba ni ko Serigne Bassirou Mbacké waxee waxtu woo xam ne nii ab taalibe mas naa ñëw ci moom wala gan gu xamagul aadaam bu weeru koor jotee képp koo xam ne Serigne Touba xam ne ne wooruloo boo ko bëggee defal dara mu ne la bàyyil day sant ko wooroon mu dem jëfal ko loola bu waxtu julli jotee am jëmm joo xam ne ji xamul aadaam jooju buñ dee julli ngay sàkket wala ngay def leneen waxtu ñu sëlmalee day sant ku julli woon ñu dem teppi sàkket ba bu dee ay bant dañ koy lakk wala ñu sànni ji ko mu sant ku julli woon mu àggale liggéey boobu kon nag ak tarbiya moom bu occasion mosaan na ñàkk tamit mu créé occasion bu taalibe bi mosaan toog ci kanam moom ba muy tàqalikoom ñoom li gën a bari kuunu alal haqqi mahmaa kallafakumul amru la leen daan wax na ngeen sax ci dëgg na ngeen nekk ci dëgg ak lu leen dëgg mën a yóbbu rek yéen taalibe yi na ngeen ca sax nekkoon di jëmm joo xam ne ji ku xiise bakkanam la woon ndax bakkanam yilif ko da ko teg ay waxtaan fu mu toll xese boobu yàgg nañ ko nekk Serigne Bassirou Mbacké moo ko bind ci téere yi dafa am soxna su nekkoon njaareem léeg-léeg mu defar ndoxum jinjeer segg ko ba mu set mu suukar ko seral ko ba mu sedd mu indil ko Serigne Touba li gën a bari su ko indee rek Cheikh Amadou Bamba daan na ci góox benn bis mu ñëw fekk Serigne bi toll ci beneen xaal bu bokkut ak ba mu ko daan fekk bi mu taajee ndab li Serigne Touba nañ ko rootee ndox mu tàng bi ñu rootee ndox mu tàng ñu indi mu daal di laaj xorom ñu indi xorom Cheikh Amadou Bamba xorom ndox moom yi ba mu ñëx ak xorom mu naan ci ndoxum xorom mi bàyyi fa naanu jinjeer def daal di jox taalibe yi ne leen naan leen ci ndoxum xorom mi taalibe yëpp naan ndoxum xorom ma Serigne Touba jéggi fa ndoxum jinjeer moomee ba muy dem ma nga naan laa yanbaghi ta'wiidu nafsi amran waahidan fa inna dahra qa'uunun bakkan jaaduwul ñu tàmbal ko menn mbir ndax adduna lay ware waaw dañ ne innal wilaayata tas'adu wa nubuwwatu tanzilu wilaaya day yéeg nubuwa nag day wàcc yonent moom bi mu juddoo amatul baaraas moom bi muy juddu fekk na mu àgg kon lu mu gën a wàcc si gën a nuróog nit ñi ëpp ngërëmal yàlla wali yi nag moom lu mu gën a war a doomu aadama yi di gën a am ngërëmal yàlla ndax moom dañ koo taajal ay daba mu war koo duy moo doon benn bis dégg naa jëmm ji wax naan sëriñ si nga xam ne dañuy tëju nit ñi di làqutu bu ñuy lekk kenn du leen gis bu ñu waxtaanee nit ñi doomu aadama yi rang benn par benn loolu ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def diw daawu ko def sharia nangam ak nangam ma ne ko da ngaa dof rek te xamoo li ngay sujet lu mu doon yonentu nubuwa day wàcc wilaaya nag day yéeg wilaaya day yéeg di mat ba motti wala yi waxtu woo xam ne ni ngi jëm ci saalik bi laay wax waxtu yu sooboo jaar ci juróom-ñeenti maqamatul yaqin yi jaar ci diggante talwi naat yi jaar na ci def ñetti xeeti fanaaw yi fa yaf naa su ma yaf naa fa kaana fanaawu aynul baqaay dem ci tamkiin dégg nga de ba defaat tanazul waxtu woo xam ne ni bii dem na ci tamkiin dem ci baqaaw ba defaat tanazul su boobaa melokaanu yonent lay mel su boobaa nag day ubbi ku di jaxasoo doomu aadama yi gis ngeen Serigne Touba fanam yi mujj ci njaareem nga xam ne dogoon ko nag jundub yaram bu woyof bi ko yàlla jox ndax benn bis dañoo ubbi nit ñi di ko ziyaare taalibe bi biñ ne kër biñ ne tis ci
ndomboom tànkam bi dafa newi ci saasi noonu la ko sew noonu Jóob Dagana wax ci Irwaa Nadim ay ñu bañ ñu gaañ ko moo waral ñu defal ko benn cercle sàkket def ko ay fenêtre yoo xam ne ci lay toll di wax ak ñoom bu leen di waar ci lay toll bu wax ak ñoom it ci lay toll ku muy jokkalante ci volontaire yooyu lay tax di jokkalante ak yow jamono yooyu na nga xam ne ci la tàmbali di jaxasoo nit ñi day toog jàkkaarloo ñu di waxtaan ak ñoom ba yàgg bu xamee ne waxtu wu war a taalib ak xasida jot na wala waxtu wu war a déyaale ak boromam lan lay wax dafa daan ñokkel rek ne farjoo ila rabbikum delluwaat leen ci seen borom ñu dégg ko muy waxu di wéy jëmaat ci boromam kon nag al wilayatu tasadu wa nubuwatu tanzilu wàllu yu ab tàmbaleem bokkut ak tàmbali bi yonant moom amul sa am barrage yonant bi mu nekkee ab liir tey buñ ko jëloon tey boo ko jëloon tey rey ko lakk ko ba jël doom bi di ko jëri da ngay dégg doom bi ni muy sàbbaale suñu borom tabaraka wa taala te wàllu wi nag moom feeg àggagul ba yonant bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ba ñu blende ko mënees na koo rey mënees na koo weddiloo yàlla waaye bu ko yonant bi sallallahu alayhi wasallam xasee ba feeñu nag mënees na koo rey léegi waaye mënees sutu ko weddiloo yàlla moo la sallallahu alayhi wasallam daf ne xuffatil jannatu bil makaari wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg waaye sawara ay bànneexa ko peeg da ngay muñ naqar muñ ñaxten muñ bànneexi àdduna bàgg ci suñu borom tabaraka wa taala mu teral la waaye boo toppee bànneexi taxawaalu gaynde yi fàdd la till yi lekk la doo àgg fa nga jëmoon kon nag falaa yaamunu makrallaahi illa al xawmul xaasiruuna te xam suñu borom tabaraka wa taala kenn du ko wóolu lu dul gaa yi perte rek la xool Cheikh Ahmadou Bamba kon ngir daw waruk bakkan ci li feeñ ak li nëbbu musta dañ moos di nag bakkanam fu mu toll di lu ñutu bakkanam ak di ko gaaral ak di ko fëgg ak di ko teg ay wextan rek moo tax nee na xawaa nam taxaalil xaq wala xaqu diinu naa bi ixdaami virus dinaa daa kulla mursidi nee na sama bànneex jubluwul fu dul dëgg rek mooy sama diine te da ci liggéeyal njool màkk mi nga xam ne ku jub moo la gindi kon nag boo xeeñtoo ay jeexitam topp ay ndigalam barke bu dul jeex àdduna ak àllaaxira la suñu borom di jox foo toll da ngay sax ci biir wutu guddeeg bëccëg moo tax nee na yaa saa kun sa istixaalin kulla ahyaani bi taatillahi la tarkan li isyaani nee na yow sama àndandoo bépp jamono na nga sax di soxla woo topp suñu borom tabaraka wa taala bu jëng mukk jëm ci mooy yàlla na nga yitte woo xam-xam na nga yitte woo diine na nga yitte woo jëf bul neenal wenn waxtu tàbbal ko ci caaxaan ak i mbóorental mu ne in tuf ni umraka fii jam il xutaami wa fii la taati nafsika taxsar ay xusraani nee na sa dund gépp boo ko jeexalee ci dajale poñetum àdduna ak bànneexu bakkan nee na da nga perte boo xam ne perte féetewu ko kaw boo xam ne ni bii taalibe yi masaan nañ toog ci kanamam di waxtaan waxtu wu déggee benn taalibe ci biir waxtaanam lu xaw a xeetoog jiw di xeeñ ci biir waxtam waxam waxtu wu la jàkk ñee jàkk wala boo xamee ni bii soppi na waxtaan wa dana jëflante yow jëflante boo xam ne bii beneen yoon doo xalaata toog ci jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba di fa jéem a tudd nit ku fa nekkoon daan na mooy tindi ko la taalibe yi jëw ak rambaaj ba kenn musta xalaat ñeme koo def ci kanamam ay waaraateem ak ay xutbaam lu bari daan na leen wax naan inna araada al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaai al aamiliina masmuumatun fa takallamu fihim bi suu'in ka shurbi summi naaqid Cheikh Ahmadou Bamba daan na toog ak taalibe yi ba yàgg mu naan leen jëw ab yonent jëw wàlliyu jëw borom xam-xam bi jëfe xam-xamam mi ngi mel ne kaasu posan nga yëngal ko xiiwal ko yëngal ko ci kaas nga yëkkati ko ne ko sekki naan kon nag jëw li muy bon bon jëw waaju baax ak jaamukatu yàlla moo ci yées al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi daan na ko wax lu bari ci jotaayu taalibe yi jullit dëgg mooy kan mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci saw làmmiñ mucc ci seen loxo doo leen gaañ ci saw làmmiñ doo leen gaañ ci sa loxo man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut sëriñ Basiru Mbàkke nee na addis boobu it lu bari sëriñ Tuubaa daan na ko wax taalibe yi ku gëm yàlla gëm bis sëñ del wax jàmm wala nga nopp daaw ko wax benn yoon daaw ko wax ñaari yoon waaye daf ko daan baamtu lu bari ci seen jotaay yooyu kon nag yoon woowu la jaaroon beesal dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beesal dundug sahaaba yi Abdullah ibn Umar nee na damaa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dox ci làkkub lenn ci waa Ansaar yi bi ñu àggee ci benn santaare boo xam ne buuseb tàndarma lañ fay tuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di for tàndarma yu wow yi di ko yëy di ko wanaasu nee na ma di ko xool di yéemu mu ne ma yow Ibn Omar xanaa doo for ci buuseb tàndarma bi lekk
nee na mu ne ko déedéet ndax bëgguma lii ngay lekk mu ne ko mbaa mu ne ko yow Ibnu Omar mbaa xam nga ne tey mooy ñeenti suba yoo xam ne yii ñam duggul sama gémmiñ te bu ma ñaan yàlla mu wërsëgal ma de mu jox ma wërsëgu waa adduna sépp yàlla teg ko ci sama loxo ne ko yow Ibnu Omar ana nooy def bis boo àggee ci jamono joo xam ne doomu aadama yi dañuy denc dundu ren ba déwén te du tax seenu wóolu yàlla dëgër seen yàqin day manqué da nga mas a àgg ci jamono yoo xam ne nit ñi dañuy denc dundu ren ba déwén te du tax ñu gëm yàlla du tax ñu wóolu yàlla keroog lañ gën a firfiri nee na biñu daataan jóge ci jotaay booba ayab alquran bi wàcc wa ka ayin min dabatin la taxmilu risqaha allahu yarsuqaha wa iyyakum wa huwa samiul alim kon nag melokaanu murid saadiq ni ko Cheikh Amadou Bamba waxee day mel ne rek ni ñu ko waxee kal mayti bay na yedda yel xaasil dafa mel ne néew bi faatu ñu tëral ko ci kanam ki koy sang bu ne njëkk la raxas bopp bi wala raxasal tànk yi wala wëlbatil ndeyjoor wala wëlbatil càmmooñ mooy fu ñu ko jëmee rek mu nangu murid saadiq dëgg waxtu wu gisee sëriñ bi ma sëriñ tamit noonu lay joxe boppam waaye nag attention noonu taalibe bi war a mokk it sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ it dañ koy tànn na waxtabiri rijaala qabla sohba wala tusaayibu xumran aw za raxba ab sëriñ dañ koy tànn de du caaga ne koo taseel tamit jébbal ko sa bopp nee na ab sëriñ bala nga koy jébbal sa bopp na nga seet sëriñ bii dafa nite ci nit ñi rek est-ce que nit la fa yàlla wala dof la ca yàlla est-ce que adduna sii moo la ko gën a xemmem wala yaa ko gën a xemmem ab sëriñ moom boo ko xoolee mu wóor la ne yaa ko gën a ragal yàlla ëpp koy jaamu yàlla na la leer naa ñu ne matul ab sëriñ moom demal seeti ku la dàq jaamu yàlla gën laa ragal yàlla bu la leeree naa ñu ne adduna sii ngay wutit moom moo la ko gën a bëgg na la leer naa ñu ne matul ab sëriñ boo yóbboo nga seeti ku la matub sëriñ sëriñ Tuubaa mas naa waar taalibe yi ci njaareem am na daje bu mu fa demoon àgg na ci nee na sama ginnaaw bu leen jël aw sant def ko muy seenub sëriñ gis ngeen ñetti penc yooyu sëriñ Tuubaa defoon penc ak seex yi penc ak doomu seex yi penc ak taalibe yi kenn ku nekk lam la waxoon dégg ngeen ci cassette yooyu rawatina waxtaan woowu sëriñ Cheikh Sarr bu njaareem na mu ko waxee woon ñu bari déglu nañ ko waaw melokaanu bi néew bi di tëdd ci kanam ko koy sang melokaan woowu la murid saadiq di mel ci kanamu sëriñ moom bu mat sëriñ boobu du ko ne lu tax nga digal ma lii du ko ne lu tax nga tere ma lii lu mu ko sant rek mu jëfe ko Cheikh Amadou Bamba nee na loolu li ciy firnde nee na man kat bi ma daataan àgg fii ma àgg noonu laa joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama bopp ay at noonu laa joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama bopp di ko liggéeyal moo tax mu ne mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim liman loo fadlun ya doon wasaane ni fii xidami nee na nguurub aji kawe ji di aji des di aji jiitu def na ma maay ki gën a kawe ci mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam asna xadim la wax mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ji féete kaw waaw taqaddumul muxtaari afdalil basar sala alayhi man bii yeboo busar taraaw fii aynu kulli man nazar alayhi taslima la fi duri xasar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp moo jiitu ñëpp nee na jaruta gëstu ji yonent yi ba sonn jaruta jànge jaar-jaaram ak biographie Sëñ Tuubaa nee na jiitu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitu ñëpp kay nee na ku ko bëgg ñëwal ci man rek ku ma xool xam ne yonent bi du moromum nit ñi nee na man du ma dara lu dul ab surgaam de ab xaadimam ku ñëw xoolal samay jaar-jaar rek xool li ma defal yàlla kum yonentam nee na ku ñëw ci man da nga gis lu la wan ne sama jëwriñ ja moom amul nawle taraawu fii aynu kulli man nasar bépp bët buy settantal boo ñëwee xool samay jaar-jaar da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jiitu mbindeef yi moo tax mu ne subhaana man jaalani lil Mustafa mu'jizatan waliya jaada bi istifa wàllum ndaw ñi moom bu fekkee ne seet nañ ko bu baax daanaka Serigne Touba moom da nga koy tudde kon sëriñum ndaw ñi rek téere ñi li muy bari bari gisagoo ci tasawudul kibaar wala jazbatul kibaar waaye fekk nga ci tasawudu sixaar jazbatu sixaar tasawudu subaan téere yi mu tudde ndaw ñi day mi ngi ci biir téere mi te ngeen gisuwul téere bu Serigne Touba tudde mag ñi kon loolu moo lay xamal Serigne Touba ni mu yitte woon mbirum ndaw ñi kon daanaka ndaw ñëpp mën ngaa wax ne Serigne Touba mooy seen sëriñ nee na waaye suma ibas mili sadi fi maktabin yaktub lawul ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal ta'lamu Cheikh Ahmadou Bamba nee na jël nga ci jàpp nga ci loxob xale bi yóbbu ko ca daaray alxuraan ja sëriñ daara bi jël alluwa ji teg ci fooju xale bi ne ko baasiin miim xale bi ne baasiin miim suñ borom jéggal na xale bi jéggal na ndeyam ak baayam jéggal na sëriñ bi koy jàngal ñoom ñeenti ñi ñëpp suñ borom nee na duma leen tàbbalati sawara baraatan min naarihi fal ta'lamu am na loo xam ne moom doy na ci siyaasa jigéen ji nga xam ne sax dafa am borom këram faatu bàyyee ko ak njaboot
moom pour muy ñaanal borom këram am na leneen lu mën a def sax lu gaaw a xeet li borom këram mooy doom yi nga xam ne moom la fi borom kër gi bàyyi na jël xale yi yëpp rek yóbbu leen ci daaree alxuraan ji bis bu ñu tàmbalee jàng alxuraan borom këram lu mu dëngoon ak lu mu mën a ne mooy yàlla bu doom yi jàng alxuraan rek yàlla jéggal ko ndax suñ borom nee na rus naa di mbugal sama jaam ci àllaaxira doomam nekk ci àdduna di jàng sama téere bi yàlla nee na jomb naa loolu te bul fàtte ne barsàq kat ñi ko borom Ibris nettali Cheikh Abdoul Aziz Dabakh barsàq ni ñu ko misaale dafa mel ne genn ngëliir maanaam lu mel ne bijjunum nag wet gi génn wet gi féete suuf moo gën a sew moo gën a jëm ca kaw muy gën a yaatu barsàq day mu ne mu nga ronu juróom-ñaareel bi suuf romb ñu dem ba juróom-ñaareel bi asamaan ruu gu la gën a sell rek moo lay féete kaw ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo féete kaw ruu yonent yi topp ca ruu yi saaba yi ak kumulul awliya yi barab yi gën a kawe moom la ñuy tuddee illiyin barab yi gën a suufe moom la ñuy tuddee sijjiin léegi ruu yi barsàq la ñu jóge woon ñëw ci yaram yi bu nit ñi faatoo yi ruu yi barsàq lay dellu gannaaw bu amee ñeent fukki fan ndax bul fàtte ne nit ki waxtu wu faatoo ruu gi buñ ko génnee day tëb bu fekkee ne ruu gu war a àgg ci suñ borom la dañ koy ubbil bunti asamaan yi ba mu àgg ci arsu rahman suñ borom tagg ruu gi daal di koy renforcer ay leer ruu gi delluwaat jàllar biku del si tag ci kaw néew bi buñ ko dee sang ruu gaa ngi teew lu ñuy wax ci moom mi ngi koy dégg buñ sangee ba noppi ba laxas ay yére ba noppi ba teg ci kaw jaat bi mu dem tong fa toll ak bopp ba buñ koy yóbbu ca jàkk-jàkk buñ koy jullee lépp ruu gaa ngi tong ci kaw jëmm ji buñ koy dugal ci biir paxum bàmmeel bi rek mooy ba rek duggaat ci biir jëmm ji foofu nag am na ay secret yu dul jeex yoo xam ne ku dul suñ borom ak ñam ko xamal xamuñu ko xam nga ne ruu dañu ne bu nit ki dee dund fii ci àdduna ruu moo ëmb maanaam yaram moo ëmb ruu waaye boo xam ne bii dekk jot na ci biir bàmmeel su boobaa ruu mooy ëmb yaram ruu nag waxuñu la ruu googu ñuy tere yonente sallallahu alayhi wasallam mu nett li ko bindee fii ruu gi imaamul Ghazali di wax ci almadnuunu bihi ala ghayri ahlihi ruu googu araama lu ñu waxtaan ci gis nga ci Ihya Ulumuddin bi ko imaamul Ghazali di misaal comme ab néeg tey buñ ci taaloon cuuraay wala xet gi tasaaroo boo duggee ci néeg bi mu xeeñ la te boo xoolee doo ko gis boo lambee doo ko def ruu tamit noonu la mel ci yow di la dundal dafa am alam bu ci tuddee alamul misaal moo gën a fat alamul ajsaadi waaye moo gën a telet alamul arwah nekk ci diggante bi foofu la tamasul di am fa tamasala laha basharan sawiyan am na yu bare bare yu aju foofu yoo xam ne yii ci tamub tasawuf lay laaj ngir ñu leeral ko ci ala kulli haal bépp boo xam ne ni bii sa ruu yi maam yi sa ruu yi baay yi sa ruu yi wayjur yi sa ruu yi mbokk yi ña nga nekk barsàq di la gis de ñoom ñu ngi ñuy gis ñun ñoo leen gisul waaye ñu ngi ñuy gis boo demee jëf ju baax wala nga def jëf ju rafet say baay ak say maam dañuy kontaan suñu sët ba suñu doom ja moo def lu baax lee ma ngay jaamu yàlla ma ngay def lu baax lee la ko waral dañuy am ca tuyaaba ja te it yàlla dootu leen buggalati waaye bu fekkee ne sa baay dafa faatu daan def lu baax nga bàyyi lu baax la wala say maam jaaroon ci yoonu diine nga bàyyi ko fa mooy yàlla boo def dañuy rus toujours dañuy am kersa di sëngam ci seen kanamu mbokk yéen fa nekkal kon nag jaamu yàlla dana maye fan wu gudd mooy yàlla yi dana gàttal aw fan donte loolu nekkul xaayi da am man ngaa gis nag jëmm joo xam ne ji day mooy yàlla suñ borom di ko gën a dolli wërsëg muy mooy yàlla suñ borom di ko gën a may ak wér muy mooy yàlla suñ borom di gën a guddal aw fanam kooku mooy yées ci bindeef yi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki aw fanam gudd ay jëfam rafet waaye ki yées ci nit ñi mooy ki aw fanam gudd ay jëfam ñaaw kooku mbugalam day tar lool te yàgg te metti wal iyaasu billahi kon nag moom la daan mooy tandikuloo taalibe yi lépp lu xeetoog bi daa mu ne tanabbahu yaa ayyuha subaan xaadakumoo ilal hudaal man naanu fi anna sunnata nabiyina al amin sala alayhi afdalu salaati kulla xiin kaada turaka rasmi daarin xat afa fi sa zamani li mudiyil xunafa si Amadou Bamba nee na yéen waxambaane yi maa ngi leen di yee di ñaan suñu borom wam ma leen jëme leen ca njubam ma maa ngi leen di xamal ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu mujj léegi dafa mel ne plan kër bu ñu rëddoon lépp effacé nee na jikko yi sëriñ su baax sa ci toppoon tamit lépp raaf na dara desatu fi njub desatu fi leer desatu fi xam-xam bu leer rek desatu fi ana lu waral loolu yow sëriñ bi mu ne historique tifaaw asaari salaf li bi dayin xat zuyinat baynal xalaf doomu aadama yi dañoo bàyyi jeexiti gaañu baax ja topp ay bidaa yu ñu taaral ci biir nit ñi foo fekkoon tey
kër goo xam ne bu ñu xëyee toujours teg fa kaamilu alxuraan tas ko ñu wàccee kaamil soog a xëy tey bu ñu xëyee daanaka écran télévision yi mooy remplacer kaamilu alxuraan ba rajo yaag musique yi mooy remplacer kaamilu alxuraan ba barab boo daan dem borom kër ga daan yeewu njël gu njëkk di yee xale yeeg jigéen ñi jóg leen jàpp ñu julli ñi ci gën a bari tey barab ba nga xam ne ka daan yeete moo fa nekk ka fa nekk léegi muy mujjee yeewu yor lay yeewu nga xam ne àgg nañ ci jamono joo xam ne ku bëgg a roy ana ci kan laay roy léegi mooy sa problème kan laay roy ba jub waaye wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatul lain al mujrimi rek la wax fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yawma jazaai wal wajal Cheikh Ahmadou Bamba nee na xam-xam moom ku leen tere sàkku ji xam-xam doye da leen xam-xam gëstu ji xam-xam ak njàngum diine nangam woyofal ko dem sàkku ji àdduna nee na xalifa iblis a ngi noonu li iblis doon yàq ci kaw suuf rek jëmm joojoo ko ci wuutu yaa masara subbaani min yaqbaloo nasiatan tahdi lasina xabiloo nee na yéen waxambaane yi maa ngi leen di jox ak laaye biir goo xam ne ku ko topp dana la jubal gëstu ngeen xam-xam ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ak wujji bu mu tax ngeen sàkku xam-xam tuukari bu mu tax ngeen sàkku ji xam-xam xam-xam moom boo koy gëstu xam-xamu diine jaamu ci yàlla ak topp suñu borom tabaraka wa taala rek na tax nga sàkku ji xam-xam boobu nee na bu ngeen di xaritoo na ngeen xaritoo jëmm ji nga xam ne dana leen génnee ci juróom yóbbu leen ci juróom booy amub xarit bi ngay am na la mën a génnee ci juróom yóbbu la ci juróom juróom yi mu lay génnee bi ci njëkk na la génnee ci ngistal yóbbu la ci sellal jëmm ji ngay xaritool na la génnee ci rëy jëme la ci wàccee sa daraja jëmm ji ngay xaritool na la génnee ci noonu ak doomu aadama yi jëme la ci laaya biir képp koo taseel jëmm ji ngay xaritool na la génnee ci sikki sàkk yóbbu la ci yaqin ngëm gi ñuy tuddee yaqin ngëm moom ñett la yàgg naa ko wax daraja ngëm bi jiitu moom la ñuy tuddee liimaan yaqin moo ca topp maarifa moo ca topp maarifa nag mooy xam yàlla ku ca àgg say daf fees na del waaye ndaw ñooñu de Sëriñ Tuubaa di jàjj ak di leen jëme ci seen borom jagleelu ko góor ñi rek li ca góor ñi amee wàll na la ci ne jigéen ñi amee seen wàll am na xasida gu Sëriñ Tuubaa taalifoon jëme ko ci soxna Penda Diop bépp jigéen boo xam ne bii waxuma la jigéenu murit waaye bépp jigéen boo xam ne yaa ngi bokk ci diine l'islam rek waaraatew Sëriñ Tuubaa woo mu joxoon seex soxna Penda Diop war nga koo am boo ko amul tamit sa borom kër di la ko jàngal di la ko nettali ngir nga mën caa jaar ba texe nee na ko alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fii sirri wal jahri fa yaxfiran laki yow soxna si maa ngi lay sant na nga dëkke muñ na nga dëkke ragal yàlla ci li nëbb ak li feeñ soo ko defee suñ borom jéggal la duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li si waa rashadi yow soxna si Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi lay dénk na nga sax ci tuub di farlu foo toll te bul jeng jëm ci lu dul am njub na nga sax ci di nëbbu ak di sàng say cër ak di suturaal sa jëmm del suufeel sa kàddu foo toll su ko defee suñu borom sant la ñun dañoo foog ne góor moo war a suufeel kàddoom jigéen war a yëkkati kàddoom déedéet te safaan ba moo war a am jigéen la lislaam sant muy suufeel kàddoom góor la ñu may muy yëkkati kàddoom ñun nag dañoo jàllar bi yëf yëf Sëriñ Tuubaa nee na yow soxna si bul xool mukk lu dul suñu borom tabaraka wa taala daganal foo toll na nga moytandiku jëw na nga moytandiku rëy na nga saxal noppi na nga saxal muñ lu foo toll yow soxna si Cheikh Ahmadou Bamba nee na nga sori fen na nga sori ngistal na nga sori yéem sa bopp na nga sori ndéggatal mooy lu baax loo def bëgg ñëpp dégg ko ba xam ko na nga sori mbañeel bañ koo warta bañ yow soxna si Cheikh Ahmadou Bamba nee na nga saxal dëggu na nga saxal sellal leen laa biire sa borom kër di laa biire say doom ak képp ko xaj ci sa laaya biir Cheikh Ahmadou Bamba nee na yow soxna si bul xalaat mukk ne sa topp yàlla mën naa sotti lu dul nga jaaree ko ci sa ngërëmal borom kër na nga julli na nga woor na nga génnee asaka na nga def jaamu yàlla yi leen islam sant yëpp waaye kat boo léeg loolu yëpp boo tàngalee sa xolu borom kër doo tabbi àjjana mukk ba saa di taxaw ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hadisat farjaha wa ataat baalaha tadxulul jannati bi ay baabin shaa'at aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee julli